bisimila daleen ak jàmm ñu dikk génn ci li gën a fës ci yéenikaay L'As Quotidien la ñu koy dooree mu xëy nag di wax ci li nga xam te moom moo di nganuk FMI ci biir réewum Sénégal mu ne nag lu ñeel situation économique bu réew mi daal fi mu toll nii le FMI prédit des perspectives sombres maanaam la nga xam te moom moo di sunu ëllëg ci wàllum koom daal ñi nga xam te ñoom ñoo di FMI seen xel dalu ca dara noonu la ñu ko xam ne ci biir journal bi di L'As Quotidien waaye tamit lu ñeel organisation élection législative niki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu dëgmal nag ñi nga xam te ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllum élection nag ñoom nee nañ boo moytul danañu am ay jafe-jafe ci délai bi nga xam te moom la ñu jàpp ndax lu ni mel nag jege na lool noonu ko L'As Quotidien xam de Le Soleil yéenikaay xëy wax ci li nga xam te moo ñeel First Satellite Day ni ki dem nga xam te ñu ngi ko doon amal foofee ca Diamniadio mu ne le Sénégal va se doter d'un nouveau centre spatial njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moom mu ngay daal di saluer xereñteefu ñi nga xam te ñoom ñoo liggéey ci boobu lépp satellite waaye tamit lu ñeel wàllum acquisition de satellites stationnaires plus robuste et mieux cohérent noonu la ko njiitu réew mi daal di xam ne expertise bi nga xam te ñoom ñoo liggéey ci boobu lépp projet ñoom nekk ay doomi Sénégal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen dalal ni ki démb daal di leen tatagal itamit Le Soleil yéenikaay dikkaat na ci L'Éveil quotidien nañu nag port de Ndayane démarrage imminent des travaux la nga xam te moo ñeel portum Ndayane daal danañu tàmbale liggéey ba ci fan yu néew waaye tamit L'Éveil quotidien dikkaat na ci ngan gi nga xam te ni FMI amaloon na ko ci biir réewum Sénégal mu ne le FMI note le Sénégal des perspectives macroéconomiques difficiles li nga xam te moo ñeel wàllum koom-koomu Sénégal ci fan yi nga xam te moom la ñu dëgmal boo moytul nag danañ ci am ay jafe-jafe ndax nag la nga xam te moom mooy xeeñ daal ci koom-koomu réewu Sénégal neexul dara noonu la koy FMI daal di xam ne gannaaw ba nga xam te ñu ngi amale ko ngan ci biir réewum Sénégal Sud Quotidien ne ñu nag lu ñeel wàllum gàmm gi Cap sur Tivaouane noonu la ko journal bi xam ne lu ñeel waajtaay ak na nga xam te noonu la dëkk boobee di taxawoo na muy dalale gan ñi ak lépp loo xam te ne ñeel na wàllum taarix ci biir gàmm gi foofee ca biir Tivaouane Sud Quotidien xëy na def ci ab jàngat bu yaatu Le Quotidien yéenikaay moom tamit xëy na di kat ci situation économique bu Sénégal mu ne nag inquiétude moom la ci FMI daal di amee faiblesse des marges de liquidité maanaam la nga xam te moo la ñu am ci ay liquidité bëriwul recours à des emprunts commerciaux externes coûteux à court terme waaye tamit perspective macroéconomique pour le reste de l'année 2024 reste difficile maanaam miti la def fi mu toll nii la croissance du PIB réel est désormais projetée à 6% mu ne nag une révision à la baisse par rapport à la prévision de 7,1% de juin 2024 journal bii di Le Quotidien dikkaat na ci na mu gën a yaatu ci li nga xam te moom la ñii di waa FMI daal di jàpp ni daal foofee la nguuru Sénégal toll waaye tamit la nga xam te moom mu nekk sunu ëllëg ci wàllum koom te mu jàpp ni ay jafe-jafe rek la ci nar a am na dissolution boobu assemblée nationale Diomaye face à une levée de bouclier noonu la ko Le Quotidien yéen kay xam ne bëri na ci ay nit ñoo xam te jóg nañu fi mu toll nii di ŋàññ nguuru ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci da nga xam te noonu la daal di tase assemblée nationale waaye tamit bëgg-bëggam daal di amalaat ay élection fii ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre lu ñeel wàllum parti démocratique sénégalais ñi nga xam te ñoom ñoo di Woré Sarr ak ay àndandoom ñoom nag ñu ngay dal ci kaw ki nga xam te moom moo di Karim Wade njiital parti démocratique sénégalais noonu la ko Le Quotidien xamle L'Observateur yéenikaay xëy tamit dedikat ci li nga xam te moom moo di situation économique bu Sénégal mu ne inquiétant maanaam njàqare la àndal li nga xam te ni daal moom la waa FMI di kër gi nga xam te ñoom ñoo bànqaasoo ci lu jëm ci wàllum koom ci àdduna wërngal këpp xamale daal gannaaw ba nga xam te ñëw nañ ci biir réewum Sénégal mooy la nga xam te ni daal moom moo di manque à gagner significatif en termes de recette maanaam la nga xam te mooy dugg ci gafak ak nguur gi fi mu toll nii ak daanaka taxu ko bëri waaye tamit une croissance plus lente que prévu lu ñeel wàllum détérioration de la position budgétaire waaye tamit déficit qui devrait dépasser 7,5% du PIB waaye tamit journal bi daal ci yokk ne suppression des subventions et la hausse des prix de l'énergie boo moytul ci la ñu nar a dëggu li nga xam te moom moo di njëgu courant gi ak lenu aajo yëpp danañu yokku ci biir réewum Sénégal L'Observateur yéenikaay moo ko daal di xam de waaye tamit course à la primeur ñu ne nag Sonko et l'annonce gênante de dossier de Diomaye ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëri na ci mbir yoo xam te bu ko naalee laata mu cay àgg ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daanaka moom moo koy daal di xamle noonu la ko journal bi L'Observateur yéenikaay daal di binde tey ji waaye tamit mu daal di ca yokku ne lu ni mel daanaka mën na gàllankoor li nga xam te moom moo di liggéey yëpp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye réunion bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñu ne ki nga xam te moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall daal dina def nag appel vidéo ak ñi nga xam te ñoom ñoo di député Benno Bokk Yaakaar yi ngir xool nag ñoom na nga xam te noone la ñuy daal di duggee ci li nga xam te moom moo di élection législative yi ñu jëm ak yi tamit ban stratégie la ñuy taxawal ci la nga xam te moom moo nekk situation bi ba ki nga xam te moo di njiitu réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tase assemblée nationale bi jàppat beneen date ngir ñu dem ci ay jongante Walfadjri quotidien moom nag xëy dikkaat ci li nga xam te moo di revue conjointe avec le Sénégal mu ne le tableau noir du FMI mu ne nag les premières du cheval prescrit baisse de l'activité à quoi sert
le ministre de l'économie ki nga xam te moom moo di jëwriñ joor lu jëm ci wàllum koom ci biir réewum Sénégal ndax mu ngay liggéey am déeta Bougane Gueye Dany ci biir Walfadjri quotidien mu ne nag ces juutimaan ne peuvent pas gérer ce pays ñi nga xam te ñoom daal ay juutimaan lañu di wax ñi nga xam te ñoom ñoo di nguur gi daal fi mu toll ni mënuñoo doxal réewum Sénégal noonu la ko Bougane Gueye Dany xam ne ci biir journal bi di Walfadjri quotidien enquête quotidien moom itamit xëy dikkaat ci li nga xam te moo nekk interdiction de sortie du territoire mu ne l'état soupçonne des attentats à la sûreté ñi nga xam te nekk ñoom bokkoon na ci nguur ga nga xam te ni moom moo fi nekkoon bëri na ci ñoo xam te ni fi mu toll ni bu ñu bëggee génn bu ñu demee ba l'aéroport dañu leen daal di wuññiwaata ne leen nag mën ngeen a toogandikoo ci biir réew mi ndax dañu leen a soxla ay enquête dañu tudd seen tur faaw ñu xool ndax taq ngeen ci am déet noonu la ko enquête quotidien daal di xam de mu ne nag am na ay enquêtes yoo xam te tàmbali nañu ko waaye tamit lu ñeel wàllum interdiction de sortie du territoire yi ñu ngay gën a bëri kaawu ki nga xam te moom moo fi nekkoon directeur général bu Petersen di Manar Sall moom itamit bokk na ca ñañu woññi ci aéroport Blaise Diagne gannaaw ba mu bëggee génn réew mi noonu la ko journal bi daal di xam ne teral quotidien nañu nag waxeet ci lu ñeel wàllum déclaration de politique générale bu premier ministre Massali Saint-Just contre la volte-face du chef de l'État moom nag mu ngay ŋàññi ki nga xam te moom moo di njiitu réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci na nga xam te noonu la doxalee gannaaw ba nga xam te daal di woon lay wax ni kii di limaani jëruñu Ousmane Sonko dana janok way pancum ndawu réew mi def déclaration de politique générale ba noppi mu daal di dikkaat ci ay kàddoom Mahamadou Lamine Massali moom nag mu ngay naqarlu lu ni mel le public yéeni kaay nañu Macky loge ses lieutenants traqués dans la liste de l'APR waaye itamit mu ne nag quête d'immunité parlementaire ñi nga xam te ni ñëpp ñoom fi mu toll ni daanaka lii di nguur gi daf leen a topp ci lu ñeel li nga xam te moom moo ñeel wàllum traque des biens mal acquis ngir nag xool la nga xam te def nañ ko ki nga xam te moom moo di Macky Sall stratégie ba mu jël jamono ji la mooy képp woo xamante tudd nañ say tur ci ay dossier dañu la dugal ci biir liste parlementaire yi bu ko defee nag bu fekkente ni fal nañu la député nga am li nga xam te moom la ñuy woowee immunité parlementaire noonu la ko journal bi xam ne libération yéeni kaay nañu nag agression à la machette ba nga xam te moo amoon ca biir asalem maanaam ñi nga xam te ñoom ñoo waroon te seen kawub Jakarta daal di toppa soxna su jóge woon ci banque daal di addu kalpe la nga xam te yoroon na ko journal bi dañu am na lu bees ci mbir moomu leen ndax ñi nga xam te ñoom ñoo ca nekkoon ñëpp daal di nañ leen di identifier traqué leen ñu ne nag 2 membres du groupe KIO5 am na ci ñaar ñoo xamante ca 5 lañ leen fekk daal di leen jàpp 5 heures du matin ca jamono booba ñoom ñu ngi woon ci seen i xumbaay ak ci seen i mumbaay am na ci kenn koo xamante ni ci motoom la ñu ko fekk moom itamit mu doon agressé waat keneen ñu daal di koy jàpp ki nga xam te moom moo di taximan ba ñu jàppi tamit moom nee na day amul lenn loo xam te for na ko ca xaalis boobulee waaye tamit saagum ka nga xam te moom la ñu addu kalpe woon gannaaw ba nga xam te ni seetlu nañ la nga xam te moom moo nekkoon ca biir toll woon nañ ci 990 000 francs CFA yoo xam te fekk nañ ko ca biir taxi boobulee noonu la ko journal bi di libération yéeni kay xam de mu ñeel naka boobu lépp l'agression journal bi tamit dikkaat na ci li nga xam te moo ñeel interdiction de sortie de territoire bu ki nga xam te moom moo di Manar Sall nekkoon directeur général